bu loolu weesoo nag sama mbokk patriote ngeen jàppale ma yéen ñépp ci ndoxum Touba mi ngeen wax ci ndoxum Touba mi sama mbokk jigéen Touba yi sonn nañ jigéen ñi sonn nañ ci yenu ay bidon ëmb ba dis di yenu bidon toog war a noppalu munoo noppalu ndox amul courant amul dara amul xam naa ne ministre bi ñu jox wàllu ndox mi ngi ciy góorgóorlu waaye dama bëgg lu mu si gën a góorgóorlu doyul jigéen ñi ay princesse lañ dañoo war a toog noppalu di lekk ba suur di naan ba man di tëdd di noppalu waaye suba goo xëyee yaa ngi daw ndox guddi di daw ndox bëccëg yenu seen bidon yi guddi bëccëg yenu bidon dafa metti dangay gis sax ñu ëmb awarte ci ñoo xam dañuy nekk tollu diggante di yenu ay bidon 20 litres loolu metti na ci jigéen loolu metti na ndoxum Touba mi taxaw leen ci dimbale leen ci ngir yàlla sonn nañ boroom réew mi nag maa ngi la ciy interpellé yow sama xarit mi